asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax bienvenue dans une nouvelle vidéo ba gars yi asalaamaaleykum sama gars yi dal leen jàmm si suñu chaîne Omzo Game tey nag vidéo tey dañuy wax si classement bi ngeen gis muy 4-3-1-2 tey dama leen expliquer na ngeen def di jouer ak moom efficacement avantage yi inconvénients yi voilà yan na nga war a def pour mën a passandi tak pour dem dugal yooyu yëpp voilà ba nga bëggee xam seetaani vidéo moom jeex tak bu leen fàtte aussi aimer vidéo yi partage et surtout ngeen abonné bu dee ku bees na chaîne te yàgg wala ku yàgg seetaan sama vidéo te abonné ko maa la wax nga abonné boo abonné nga activé cloche de notification xam ne doo rafet benn ci suñu vidéo yi nga xam ne mooy ñëw léegi nag itam mën naa leen présenter classement bi nag 4-3-1 dafa nekk classement boo xamante ne centre bi milieu terrain ñoo koy ëpp importance parce que ñoom ñooy gérer jeu bi dafa axial voilà te di nga mën a am ay contrôle rapide daal di passante yéeg de fekk ngay passante yéeg tak nii passante ay pass yu gàtt si milieu bi daal axial après naa jox avantage yi inconvénients yi ak yooyu noonu yëpp loolu yëpp mën nañ dem déjà latéral mu nga teg latéral bu la neex ça dépend ci yow mais de préférence man offensif yi ngay teg benn offensif benn défensif xam ne dina xaw a équilibré tuuti parce que classement dafa el bii nii du am la plupart du temps du am jeu donc boo amee latéral bu offensif dina mën a yéeg te dina mën a jàppale joueurs yi nii boo amee défense yi tamit voilà défensivement dina xaw a am impact nii vu que yeneen équipe yi comme boo dajee ñoom seen nana xam na waxee ñoom seen avantage bi la seen classement bi el yi képp kuy jouer el da nga am problème mais képp koo xam ne ci milieu bi day bëgg jaar non day métti ci moom pour mu jaar défenseurs yi comme d'habitude dangay jël benn défenseur voilà construction nii beneen bi nga jël benn défenseur destructeur milieu terrain milieu défensif plaque tournante laay tamit jël nga tànn ay mooy am na ñoo xam ne 3 poumons lañ am wala orchestrateur ñuy defar jeu bi bu dee 3 poumons yi nag ñooñu duñu sonn mën nga leen tànn milieu terrain bi moom milieu offensif li ma leen conseillé mooy milieu attaquant xam ne day mën a yëg jàppale de attaque bi nga teg benn joueur bu gaaw ak benn joueur bu yéex loolu kese déjà pour l'instant ok bon mais xam nga li ñuy def il faut ngeen suivre léegi ngeen suivre en fonction de ni ngay jouer ak classement bi tout ngeen xool ngeen jéem a xoolaale voilà man ñoo si jouer ak yooyu noonu ok let's go voilà de préférence tamit utile de jeu boo leen tànn def leen position waaw mooy permettre nga koy bal gis ngeen une touche teg jarul sax ngay bës accélérateur moo tax sa jeu bi gaaw ok gis ngeen ay passante une touche vite fait ngeen def ndax loolu mooy permettre déjà jeu bi day gaaw en plus sa joueur dina mën a tourner passe mën a contrôler bal gis ngeen waaw joueur bi moo baax mais comme nii la rek passante tak booy passante di passante day jékki-jékki yoon bi day ubbeeku pour yow da ngay am espace largement pour mën a dem te boo xoolee comme contre bii nii si digg bi laa jàll si digg bi boo xoolee si digg bi laa jàll passante foofu moom ndax joueur yi dañ koy bëri tellement milieu terrain bëri ñoom dañu mën a passante vite fait seen bi moo tax ñoom booy passe li ma leen conseillé mooy bu leen def ay passe voilà kii di def ay passe di accéléré comme par le moment après bon déjà pour mu récupérer bari voilà ok gis ngeen voilà comme passe naa kii tourné tag nii gis ngeen su ma passé kii tourné gis ngeen balaa moo passe bu dee da nga accéléré après mooy ngeen ñëw xool bu dee da nga passe fekk accéléré la ok xoolal accéléré mu passe day gaaw vite fait tak li mooy permettre booy jouer classement bii nii nga am benn avantage bu grave ok gars yi j'espère que yéen gis avantage et tout mais après ok
gis ngeen destructeur li mooy njëriñu destructeur c'est-à-dire moom day toog comme ça kuy yàq rek bu dee ñuy joué défenseur construction d'habitude ñoom si lii lañ gën a sawar di xaar di patiente di xaar booy marqué sax duñ song noonu dawal na te bu dee destructeur il suffit nga contrôler nga di kii rek moom day bëgg dem di song. J'espère que yéen comprendre avantage yu 4-3-1-2 gis ngeen tak récupération bu bal bi gaaroo nekk vu que joueurs yi milieu terrain bi lépp dañoo bëri du pro nice gars yi ngeen wax ma seen avis ci commentaire ci classement bi yëpp ndax yéen voilà li ma leen expliqué nii xaw na leer voilà lan laa ci war a yokk et tout ngeen wax ma pour nag inconvénient yi mooy problème classement mooy ci aile en fait joueur am comme moom bu doon jeu aile lay joué gis ngeen tak directement day dem dajeeg sama latéral loo tax ma conseillé latéral défensif comme aile bi ma nekkoon moom latéral défensif laa ko def loolu moo permettre moom mën a jël bal bi vu que moom latéral du yéeg tak gis ngeen sans accélérer ce jeu day gaaw ab bi compte bi dafa ndaw moo tax li ma bëgg def yëpp du ko mën a def tak gis ngeen directement marquage automatiquement day récupéré ndax milieu terrain dañoo serré joué dañoo serré am na classement yoo xam ne même boo ko defee yow sax da ngay seet ay 4-1 4-4-2 4 des fois da ngay seet ne yow mii espace bi yi ngi bàyyi dafa bëri trop pour yéen ñi nga xam ne mën ngeen teg bal mën ngeen il suffit jeu de position laay joué nii parce que compte bi kiiwul mais bu la neexee nga jël compte rapide jëlal compte ballon long surtout compte ballon long loolu moom da lay permettre nga def passe yu long ay passe yu gudd quoi mais bii nii pour jeu de position si lay gën a neex ndax di ngeen mën a passante su joué di am contrôle de balle di ngeen mën a contrôler vite fait mën a tourner mën a passe wala passe yu gën a aay Palmer passe ok 2-0 gis ngeen gars lépp si milieu bi lépp il suffit même su ma pété bal automatiquement joueur yi tellement dañuy bëri si kanam joueur ki nga dajeel du xam lan lay def ba passe wala su passé tak automatiquement di nga récupérer surtout boo mënee marquage pour tenir gis ngeen voilà gis ngeen automatiquement bu duggee si milieu bi rek sa joueur dafay nekk ok ok marquage ay Lacazette nag dafa yéex trop tak passe tak centre ok automatiquement récupération bari dafa gaaw gars yi essayé leen ko après ngeen wax ma ci commentaire soxlawul nga yor compte bu ndaw soxlawul nga yor compte bu mag sax pour jouer ak moom du moins waroon wate lii rek ok voilà ok gis ngeen tak ci milieu terrain tak foo ma tourné day am bal passe gis ngeen nice alors que am na classement yoo xam ne doo ko mën di def sax ok tak
lépp daal boo bëggee résumé daal mooy classement bii nii bu dee wàllum teg bal kii bu dee yow tegkatu bal nga koo xam ne day teg bal bu sax hésité jëlal même bu dee am ngay exemple joueur yi ay ailier yu giraaw jëlal classement bi nga teg ko ndax boo tegee bal déjà di nga dominer non seulement boo amee position de balle ki nga xam ne moom ngay dajal du am caf ko si joueur bi quoi du ressentir dara suy jouer day nekk foofu noonu di xuntu ndax lan da ngay téye bal di passe affaire yooyu affaire bi dafay daw xaw ma connexion daa quitté xaw ma bon bref gars yi bu leen fàtte aimé leen vidéo bi partagé leen au maximum voilà et surtout li gën a important mooy bu dee yaa ngi seetaan sama vidéo wala ku bees nga chaîne te abonné wu ma la wax nga abonné wu léegi nii gis nga c'est très simple voilà n'oubliez pas activer cloche de notification bi xam ne vidéo bu génn nga bokk ñu koy njëkk seetaan